jërë ngeen jëf mbokki internet yi Buzz Total TV kooku di procureur gàntal rek li nga xamante ne si rek moo di kii di président Ousmane Sonko ab fiisam de parrainage ñii di Pastef les patriotes ñoom nag ba tey ñuy wéy di am lu leen métti jamono ji ndax jàpp nañ ne kii di procureur bu Cour suprême moom rek amul benn sañ-sañu gàntal ki nga xamante ne si nag moo di président Ousmane Sonko ab fiche de parrainage am loolee rek bu doon am ñu koy xañ kii di président Ousmane Sonko fee di constitutionnel rek ñoom rek ñoo mënoon a xañ ki nga xamante ne si nag moo di président Ousmane Sonko ab fiche de parrainage ba tey rek waa Pastef di am lu leen métti saa su ne rek ndaxte nag kii di président Ousmane Sonko ak bokkam si élection 2024 jamono ji ñoom lu ñuy laam-laamee bu baax la ndax jàpp na ne pour mu bokk si actuellement liy jafele lool trop ndax ku ne xam na ne bala nga see bokk di nga jot sa fiche de parrainage pour mën a parrainer pour bokk si élection 2024 te jamono ji ba tey kii di président Ousmane Sonko jotul ay parrainage am kon nag est-ce que dina bokk si yooyu la élection ba tey rek waa Pastef nar am beneen po taxawaay ndax dañuy samp beneen po candidat wat seen po plan B wala yenn stratégie wala yenn plan lan yi waajal teg ba tax na jamono ji Sénégal yi si bëri di samp question di laaj si lu mel noonu ndax naka la ñuy def rek pour gindi ñi nga xamante ne si na rek ñoo bokk si ñooñu di waa Pastef